ni seti ye ya jame bi mu defé déclaration ba paré lan moko ci fekk ak lan lay jot ci bir gambe ci bir palais bi ñu and ak ya jame bakis général jame ya kiss ma nga la wolé mo général général yaga ngandaf yaga na aduna excellence hamalu ta ma konta yes dama tar suma telephone aduna bi yepp yenguna yengal na aduna yengal ga president ruha ruha yepp tagle family te bal tit bu ragal degana ñom dañu def declaration te ñom ya mari ñom baro amuñu sit ya boy ya president etat ya president monda xam nga lu ta mu konta ko amne aide de camp la ga def ko office ma ngi o general president lo waxati ba nga xamne leena de bal tet bu ragal da nga happiness lo waxati dara ko xamne ya nga don am 2000 dollars ma jox la 1 million dollars lo waxati dafa la general ya kas bi ba mo la ka fa ci da daga bi duma nek fi suma dom bi duga legi wax ma papa dafa bugu dem london pour def ema koku fi la judo xamul dara lu dul pale bi because ñu bëgg hay subatel nan dañu ma saaf dañu ma daga dañu ma bahal ko ko waxati mo mo daga ma nga jël ben compagnie mu garder ko bu déplacement hey waaw bu la ba daga bi fu mu leen cholli le halay wax bus man ma yo bus bus ya bus okay is back is ya si ja telephone eh is back telephone da daga duma wax ak ñoo wax kan la nga pass mo allo allo bonjour wa koku c'est Alassane Dramane Ouattara président de la Côte d'Ivoire. Je veux parler à Yaya Jamé. Allô? Allô, bonjour. Alassane Ouattara. Oui, Jamé. Ouattara. Ça va bien? Ah? C'est Alassane Dramane Ouattara. Ouais, moi, Ouattara. Je voulais vous parler de la situation en Gambie. Voilà, dans soi, France, là. Ouais. Demain, pour avoir un petit problème Gambia. Ouais. Quand il a gagné, il a gagné deux watts. Lolu muna indi ay chow muna indi aussi ay problème ouais bu fekké da nga nangou dem élection nga dem ñu gagné la ya gagné li gëna la fait moy nga nangou né gagné nañ la parce que Afrique démocratie lañu xam bugu ñu fi chow hey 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 wo ma hey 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 alassa man duma lora bago ya fi la jaar lora bago man ko lu jaar amal fofu li ganti sadaka ta nga baye suma deka am na dek yes ala sa wa tara ko ci da ya ga re mal lora ba gola dañu tit dama ko coupé ya wa da ti ñu aw ma lu ma ragal presi dañu tit ya ben karar bu ndaw nga legi def na la general motax lu ma ne nga def wa yo lan nga won Eh, ma don toga. President. Kaka, c'est ça. Alors, koko kala. Ya ga na aduna. Hein? Si François Hollande président de la France. Président de France. Ya mari. Hello. Allô, bonjour, yaya Jami. Quoi là? Si François Hollande président. Ouais, man tuba bi man ye. Ouais. Yen tuba nga la ka français. Man anglais la ka. La ga bu wa. Dafa am luma la bu ga wax. Dafa am ciow. Bouma bañ ñu am fofu Gambia yeah c'est pour cela que mo wala ku wax la nga joxe ngour bi ki nga xamné mo gañé muy baro hey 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 coupé coupé sinon yo da nga wax sa daga yi sa daga ndo ñu nga jité ñu daga fi bo passé kaolak borom daga bobu nga mëna jité man nga nga lo ma tuba ñu la may wax lu ma def ya nga s'il vous plaît takas gi ba ko ga tak ya mari la tuba bi ya mari ñom dañu jité yeen da kay dama joxe visa dama ka xoti xam nga lu neex yo ya ma don togal ma def la office man
Yeah.